Assalamu alaikum, fidèles auditeurs et auditrices bu sunu kër FM comme ni ñu baaxoo di ko defee alxames bu nekk bu 16h jotee Cap Sénégal naataange ci ndigalu Ablaye Fall en partenariat ak sunu kër FM première rajo panafricaine basée à Los Angeles di leen di dicter seen émission politique de développement local et rural tey ñu leen di ñuy dalal Soxna Awa Thiandoum une actrice de développement hors pair muy la présidente du réseau national des femmes de la convergence alternative pour la prospérité Sénégal naataange Soxna Awa maa ngi lay nuyu di la ziar te di la jox sa wàccuwaay may am mbégte bu rëy di la dalal ci plateau bi ñu fas yéene waxtaanee le rôle des organisations locales dans la lutte contre la Covid-19 Soxna Awa ma bàyyi la nga nuyu auditeurs yi ak auditrices yi bu sunu kër FM balaa ñuy tàmbali émission bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu ñëpp di nuyu auditrices yi ak auditeurs yu sunu kër FM di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sunu kër FM di commencer ci PDG bi ba ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf personnel bi yëpp staff sunu kër FM yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu yow soxna Marème yow mi ma dalal maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la ñaanal jàmm gudd fan ak wér may am mbégte di dellu si waat ci sa plateau bi nga may dalal ci sunu kër FM maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. jërëjëf Soxna Awa fay naa la te di la wax dalal ak jàmm ba nga nuyoo week auditeurs yeeg auditrices su sunu kër FM yi ba pare léegi xanaa nag mën nañu xuus ci waxtaan bi gis nañu fi ñu toll nii tembe mbas mi indi na jiixi jaaxa ci biir village planétaire bi malgré stratégie de lutte yëpp yu ñu déroulé yu ñu taxawal tey la mbas mi gën a law ci askanu Sénégal nguur di dalal xelu askanam ba yegg ci di ko wax ne maîtriser nañu situation pandémie bi ñu geesu gis kër docteur moom di alerter surtout ci gravité assouplissement total des restrictions ndaxte nee naa hôpitaux yi fees nañu ba pare askan wi jaaxle lool ci doxalin bi mu gis ni it tamit communication nguur ak kër waay docteur war a yoo lool mu gis ne boppam mu ngi nekk ci diggante marteau bi ak enclume bi léegi may geesu tourné ci yow Soxna Awa ma lay laaj face à une telle situation quel est le rôle des organisations locales dans la lutte contre la Covid-19? waa Marème maa ngi lay nuyu di la ziaraat bu baax sa laaj bi nga laaj am na solo lool ndax génne nga constat yi am constat réel yi nga xam ne actuellement nii loolu la ñuy dund ngay laaj le rôle des organisations locales face à cette situation man ma dellu si waat di wax ne organisation locale yi dañu fàttali waat nit ñi tuuti ci organisation locale yi kenn dafa composé fi njëkk a commencé mooy famille bi ñu génn ci penc ma dem fekk fa groupement de promotion féminine yi mooy GIE yi ñu góor ñi ñu jigéen ñi fekk ci ASC yi fekk fi union yi fédération yi fekk ci association yi fekk ci association yu bari nag am nañu ndax association yi gis nañu ay jeunes lañu association des femmes am na def nañ union des chefs de village association des imams chefs coutumiers yi interprofessionnels yi ñoo ñëpp ay groupe lañu ay xanaa organisation locale lañu mais gis nañu tey
état moom dafa faillir ci mission mais organisation locale yi ñoom ñoo war a jël yëf yi en main parce que comme nu may waxee toujours rek l'homme est l'artisan de son propre développement ñun organisation locale yi ñun ñoo war a jël lii en main ndax état dafa tële moo tax mu def assouplissement total ku tële rek mooy def loolu def na assouplissement total nag ñun organisation locale yi nañ jël suñuy responsabilité te suñu rôle bu njëkk moom mooy rôle de sensibilisation comme fi mu toll nii assouplissement am na nañuy sensibiliser ci biir kër yi la ñuy commencer di sensibiliser jóge ci kër yi dem ci pencaan yi ci gox-goxaan di sensibiliser lu am solo la sensibilisation bi nag dafa am lu bari loo xam ne la ëmb ñu war koy di ko def saa su ne sensibilisation bi mooy lavage des mains nañ koy xanaa di ko wax askan wi toujours yomb na lool saabu la ak ndox mu sell ñu koy raxasee ay loxo suñu mënti nekk le port des masques loolu ci geste barrière mooy geste phare le port des masques parce que fépp fooy dem war nga ko danga koy sol boo nekkee ci kër gi boo génnee dugg transport yi ci commerce yeeg yëpp dañoo war di sol masque loolu yëpp dañu ko war di sensibiliser nit ñi di ko dëkkal ci seeni xel ndax ñu koy def di non seulement dinañu wax mais itam dinañu def ay nataal yoo xam ne dina wone nit ñi toujours dañoo war di raxasu di ko taf ci miiru quartier yi ci garab yi ak yooyu ci biir kër yi comme par exemple boo duggee rek nga teg sa paan nga teg sa paan wala si siwo ak satala boo xam dañ koy raxasoo wala am na ñoo xam sax dañuy def montage robinet ci benn xanaa bëri ko bu ndaw loolu yëpp ba pare nag nga tafaale geste barrière yi boo ko tafee mu am sol mu nekk sensibilisation boo xam ne bu wér la fépp lañ ko war di def nag fépp foo xam ne nit ñi ña ngi fay taxaw rek dañoo war a taf les kii yooyu nataal yooyu su ko defee mu gën a yombal gestion gestion xanaa pandémie bi ndax fi mu toll nii weesu nañu ci manifestation nan la bu la Covid bi dalee feebar bi bu la jàppee nan nga war a mel ak yooyu melokaan boobu yooyu passé nañ ko nit ñëpp xam nañ ko mais léegi nag ci rôle sensibilisation boobu la ñu nekk te organisation locale yi ñoom loolu dañ ko war a jël en main seen rôle sensibilisateur yooyu ñoom ñoo ko war a def mooy toujours li may wax rek organisation locale yi ñoom ñooy les sentinelles de la société. organisation locale itam soxna Marème am nañu rôle boo xam ne bu am solo la muy le rôle de collecte des ressources yooyu mooy ci bay ci say weewu tànk woo famille bonne volonté yi organisation ñu tibb seen kees joxe bépp organisation bu nekk ci gox bi war naa mën tibb dara ci keesam andi bonne volonté yi war nañaa tibb ci seen kees ñu andi famille yi nga xam ne ñoom tam am nañu possibilité pour jàppale organisation locale yi ci biir sensibilisation boobu ak xeex pandémie bi loolu aussi war nañu mën a di jàpp bu baax ci xeex bi muy collecte boobu nga xam ne organisation locale yi dañ koy def di dem ci kër yi di laaj ñan ñoo am ndimbal pour maye du dugg sax ci biir kër mais soo rombee suñu rombee rek généralement crieur public mën nañ ko wut le rôle de crieur public nga xam ne day wax naan organisation yi dañoo xanaa booloo organisation yi ci gox bi di laaj ndimbal
ku am ndimbal boo joxe ci mbas mi nanga ko andi ci siège telle organisation su ko defee mobilisation des ressources foofu lañ koy mobiliser ba nga xam ne lépp dinañ ko am xeebuñu saabu xeebuñu eau de javel xeebuñu siwo satala lépp daal ay am na ñoo xam ne dinañ dem au delà sax de loolu am na dañoo xam ne dañu andi ay yére am ñoo xam dañu andi ceeb am ñoo xam dañu andi dugub am ñoo xam dañu andi leneen ak leneen mais daal dinañu def tout daal ba nga xam ne organisation locale yi dinañu def jéego pour mobiliser les ressources buñ ko mobiliser ba pare nag daa am noo xam ne noonu lañ ko war a gérer incha allahu rabbi. jërëjëf soxna Awa dégg naa rôle yi nga jot a définir muy le rôle de collecte de ressources wuti ay fonds pour mën ko indi mu delluwaat ci askan wi ndaxte it ku amul ressource tamit pour nga mën a doxal dina xaw a jafe mu indi tamit rôle de sensibilisation léegi nag Awa foofu lay taxawandi ci rôle de sensibilisation boobu parce que wax nga lavage des mains mesures barrières yi nga xamante ne yépp wax fa dëgg yàlla moom la askan wi war a jël te ngeen bay ci seen waar lool te message bi jàll mais ñu gis ne malgré sensibilisation boobu yépp ngeen def de part et d'autre état def na sensibilisation yéen tamit ngeen def sensibilisation mais ba tey bu waxtu bi ñuy nekk nii gis nañ ne accomplissement des mesures barrières yooyu dafa poser problème pour yéen ngeen mën a réussir seen mission boobu ma lay laaj ne lecture ban nga def ci orientation état bi nga xamante ne moom moo installé finalement un manque de confiance ci biir communauté bi ci biir orientation yooyu dinaa ci tibb lu mel ne information indi ci wàllu communication ak aussi stratégie de mesure yooyu ñu jëloon pour mën a xeex ak mbas mi ñu jékki à un certain moment am na ñu naan naam pression populaire bi la am na ñu naan dañoo tële moo tax ñu dellu ginnaaw te dellu ginnaaw boobu yaakaar naa ne baaxul ci réew mi nga xamante ne dafa war a nekk un état fort Awa question baa ngi noonu parce que sensibilisation bi bëgg naa daal ñu taxaw wax ci tuuti balaa ñuy dem nag ci wàllu ressources yi. waa Mariam jërëjëf sa question amaat na solo ni nga ko defee da nga ko résumé que ne état bi def na lu nekk mais def na assouplissement boo xam ne dafa dellu ginnaaw daa dellu ginnaaw mais dellu ginnaaw boobu aussi bu ko delloo ginnaaw dafa am loo xam daf koy wundu parce que nit ñi dañoo dem bay dute ci ndax feebar bi am na wala feebar bi amul loolu mooy jafe-jafe bi njëkk am contradiction boobu ndax ni état bi géré Covid bi moo baaxul di communiquer yow bu à la fin ki ngay communiquer gëmatu la kon il y a problème ndax su fekkente ne Covid 19 dafa am ñuy wax ay cas importé cas contact cas communautaire ba cas communautaire yi nag bu ñu gënee bëri nga dellu ginnaaw nga def assouplissement kon y a problème nit ñi nag ci lañ jógee ne waaw feebar bi amul ñu bari nag 60% des Sénégalais dañoo gëm ne feebar bi amul xëy na peut-être 40% yi ñoom ñoo ko mais feebar bi am na mais politique de communication maanaam plan de communication bi nga xam ne moom la état bi xanaa jëloon pour di communiquer foofu moo baaxul ñu ngi communiquer ak sénégalais yi loolu moom moo baaxul franchement parler kenn du communiquer ni ci problème mu feebar ndax dafa yomb torop suñu xëyee tey Massamba ñëw bu subaa déggeen ñëw on a enregistré tel cas de cas contact cas communautaire on a enregistré xanaa cas guéri ba pare nag yéen ngeen yem foofu daal le résumé yow daal nombre boo xam ne la da ngay taawi di xëcc def
ne wàññeeku di remplacer ba pare nag yow amoo fenn foo woon nit ñi ne fu malade tëdd comprendre nga non tungu ne du teew ñuy nataal nag ndax communication dafa war a ànd ak ay visuel nga woon nit ñi vraiment ñi feebar a ngi nii vraiment mesures yi ñu jël ñoo ngi nii nit ñi ñu ngi koy pratiquer loolu lépp amul waaw mais kan nga mën a gëmloo ne feebar daa am boobu ba léegi te mosuñoo gis xanaa ci benn hôpital bu ñu wone ne wax dëgg yàlla ab malade a ngi tëdd nii mosuñoo gis fenn fu ñu wonee ne nit ko dee mu ngi nii ci Covid-19 donc l'état ci boppam moom moo semé doute dans l'esprit des Sénégalais parce que il a mal communiqué bu ñu doyee ci loolu nag organisation locale yi ñoom bu ñu def noonu ñoom seen rôle seen sensibilisation dafa war a commencer ci kër ga ndax feebar bi lu am la dafa am peut-être ñun sunu dëgëraay te climat bi ñu nekk ak sunu dëgëraayu yaram moom moo tax ba amul yenn xanaa yenn cas yi yenn effet yi ci effet yu néfaste yi mu am ci tubaab yi def ko ci ñun mais feebar bi lu am la ñun organisation locale yi nag ñu commencé ci kër ya borom kër yi ñoom ñoo war a taxaw soxna yi ñoo war a taxaw taaw yi ci kër yi taxaw ñi nga xam ne ñooy yenn ci kër yi ñu taxaw ci loolu pour geste technique de lavage des mains yooyu ñu koy def toujours xale yi mu ni ku dugg si wala gan gu dugg si nga ne jaaral ziyaar fole balaa ngaa dugg si ci biir kër gi mu raxas ay loxoom ba mu set xale yi ñu def loo leen loolu mag ñi la même chose boo ñëwee sax nañ leen bàyyi xel ne yaa ngi dugg si biir kër gi boo raxasul ñu fàttali ko nga arrière daal di raxasu waat masque yi aussi lu am solo la parce que mooy li nga xam ne actuellement moom moo gën a mën a protéger nit ñi ci Covid-19 bi à part après lavage des mains masque yi cherul masque yi am na ay masque local masque yoo xam fabrication locale la wax dëgg yàlla ñu ngi koy maye ñu ngi koy jaay tam jaay bi aussi 200 francs la par masque loolu yaakaar naa ne ku ci nekk bu ñu jëlee ci fonds yi nga xam ne moom lañ collecté war nañ ko ci mën a jënd wala ñu dem jënd popeline jox benn design ab tailleur bi ñëw ci lu bare ñu séddale ko ci askan wi mais daal wax dëgg yàlla nañ jàppale rek état moom fi mu toll nii moom xanaa mbir mi doxatul semé na doute daal dans l'esprit des Sénégalais sur l'existence de la maladie vraiment. jërëjëf soxna Awa wax ne nga daal communication bu laloo ci tâtonnement suspicion bu taxawee nit ñi tamit dootuñu gëm nga ne boo xoolee am na ñoo xamante ne boo xam ba 60% gëmuñu feebar bi te nga ne naam feebar bi lu am la waaye it tamit Awa bu ñu nee état dañu ne ñiy diriger nguur gi la ak ñun askan wi kon nag boo yaakaaroon ne organisation locale première bi muy la famille parce que ñi ngay gis yi tamit ñiy génn te duñu respecter mesures barrières yi port des masques distanciation bi duñ ko respecter am farata nga dox amul farata nga dox dàqanteeg agent yi pour rien que pour ñu aar loola sa bopp mu dëgër tic nga foog ni tey jii bu doon régler nañu sensibilisation boobu jaaroon na mu war a jaaree ci biir kër yi nga xamante ne ku nekk waajur bu nekk rôle police da nga koy jouer ci sa biir kër ba nga xamante ne mesure barrières yi dinañ ci luñ ciy assurer dina bëri lool ba nga xamante ne bu ñu génnee ci penc mi dinañu gis beneen réalité bu nekkul nii ñu gisee nit ñi di dox ak relâchement bu mag mais laaj na la est-ce que foofu yi tamit organisation locale boobu lajjul foofu yi tamit est-ce que la dal état moom i tamit dalu ko yët kon nga xamante ne les responsabilités sont un peu partagées à ce niveau.
waa soxna Marème organisation locale yi duñu mës a faillir à leur mission parce que ñoom gox bi moo leen ñor ñoom duñu mës a faillir à leur mission xëy na kay ñoom dañuy wax ba sonn nit ñi ñoo dëgër bopp mooy li ma wax sànq rek c'est la communication de l'État qui a semé le doute sur l'esprit des Sénégalais communication bi ci boppam moom moo semé doute ndax comme par exemple ma jël exemple ba ñuy bëgg xanaa waajal xale yi ñu dem jàngi dañoo def 1801 cas traité 1801 cas guéri non loolu doy na waar loolu tey na xel bu baax a baax a baax mel ne dañoo bëgg raxas seen loxo ci ne xanaa pandémie bi taxaw na léegi xale yi mën nañu jàngi mais malheureusement y a des am ñoo xam ne ci corps médical bi lañ bokk am na loo xam ne catastrophe boo xam ne bëgguñu cee melewu ñoom ñoo defaat communication parce que nee nañ la santé n'a pas de prix ku gisul loo xam ne li nga xam ne tëral nañ ko ci école yi pour mu am boo ko gisul mën ngeen tëj établissement wala nga téye sa xale sa kër donc toujours mooy li ma lay wax ne l'État dafa jël un mauvais plan de communication mu def ko loolu moo yóbbee nit ñi lii lépp mais génne na force de l'ordre yi mais xam nga nit ki aussi soo ko bëggee protéger ne ko protéger solal lii wala defal lii te nit ki convaincre ko ne ko xanaa maladie bi dafa exister mooy li may wax état bi moom moo xanaa semer le doute dans l'esprit des Sénégalais ndax feebar bi amul am na ñoo xam ne mënoo wax ba ñu gëm ne feebar bi am na donc c'est ça mais les organisations locales ñoom duñu mos a faillir à leur mission ndax ca kër ga la ñuy commencer dañuy wax ba sonn pénc mi dañuy wax ba sonn dañuy sensibiliser bu baax da ngay gis ay gox-goxaan yoo xam ne ay rajo locale ña nga fa organisation locale ya ña nga fa fay ñu leen ñaar dërëm ñu fay dem di jël ay temps d'antenne di def ay émission ci Covid-19 ci sensibilisation bi kese ay rajo locale yu bari yu ñu wër fii ñoo ngi koy gis donc organisation locale yi ak famille yi fay ñu lu ci seen mission de nit ñi ñoom ñoo dëgër bopp sénégalais nag loolu ci habitude sénégalais la sénégalais dëgër na bopp police yi jàpp nañ ba sonn dañoo jàpp ba sonn ba couvre-feu bi ngay wax nii couvre-feu bi ñuy wax nii couvre-feu am na côté yoo xam ne amatu fa ndax dañoo sonn dañoo tàyyi ñun damay jël le cas de Thiès dañoo mujj commissaire di communiquer ci boppam ne couvre-feu bi franchement parler nit ñi respecté wuñu cité ay quartier 3 quartiers yi ñoom daal 3 quartiers yi ñoo leen jaaxal couvre-feu bi daal da ngay dem foofu nga gis nit ñi di taxawaalu di def lu leen neex ngay dàqanteeg ñoom 3 quartiers ci biir Thiès donc y a problème mooy li may wax toujours l'État a semé le doute sur l'existence de la maladie doute boobu nag moom moo taxaw ba léegi mais organisation locale yi seeni rôle ñu ngi koy jouer toujours ñu ngi koy parce que ñoom ñoo gën a jege askan wi toujours ñoom ñooy jël préoccupation yu njëkk yi yu gën a am solo ci askan wi organisation locale yi ñoom ñoo koy njëkk a yëg ñoom ñoo ci jéem a njëkk a def ay jéego tam pour xanaa faagaagal bu dee lu metti la bu dee xanaa loo xam ne dañoo wut ay waraam ay secours lu dee dañoo xam dañoo war a communiquer toujours organisation locale yi loolu ñoom ñoo koy njëkk a def seen taxawaay daal man wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bu rafet mais ñoom dafa am ku yàq seen liggéey maanaam ku leen kar daa mel ni état bi da leen a kar ndax nga jóg di sensibiliser si far nga am beneen pôle boo xam ne mu ngi jàkkaarloog yow moom mu semé le doute nit ñi gëmatuñ ne xanaa maladie bi am na
donc y a ça mais organisation locale yi duñu sonn duñu tàyyi ba léegi fii ñu toll ci pandémie ñoo ngi xanaa def ay sensibilisation. jërëjëf Awa dégg naa la nekk nag xanaa nag boo nekkee ci réew xanaa boo amulee koo wóolu yi tamit am nga koo wóolu yéen nag organisation locale yi ak seen engagement citoyen bu mucc ayib nga xamante ne gunge askan bee leen tax a jóg xanaa yi tamit nag ñu war a mën a nag gestu jox leen cër ba ngeen moom ñi xamante ne doo nga leen nax ngeen àndandoo liggéey bi ci kattanu yàlla sunu boroom kon nag Awa nga xamante ne Sénégal pour liggéey ko dina metti lool il faut nit ñi tamit ñu mën a xoolaat seen doxalin xoolaat tamit seen taxawin pour ñu àndandoo liggéey Sénégal mu jëm ci kanam léegi Awa mu ñëwaat tamit it ci beneen question mais nag balaa ñuy dem ci question boobu sax xaaral ma jàllale benn page pub après ma tourné waat ci yow ñu continuer waxtaan wi. asalaamualeykum waa kër Sunu FM auditeurs et auditrices ñu ngi leen di xamal ne képp ku bëgg suivre émission politique de développement local et rural demal YouTube nga télécharger Sunu Kër FM par Play Store ou App Store jërëjëf. waaw jërëjëf Awa léegi nag ma tourné waat ci yow rek ñu continuer wéyal émission bi macha allah ndaxte li ngay développé am na solo lool lu neex a dégg la te lu nit mën a jëriñee consommer sans danger daal macha allah waaye léegi Awa may wax ne gis nañu actuellement plan stratégique yu bari génn na comme que état dafa am fu mu lajj ci plan communication ñu dem parce que boo ko xoolee plan A génn na restriction bu sévère ci mobilité tëral distanciation sociale mu jël ak yeneen mesures yooyu tamit ci plan A mu ñëwaat ci plan B ñu gis ne wax fa dëgg yàlla ak mesures yooyu yëpp taxul nit ñi dellu ginnaaw parce que am na fi nga xamante ne confinement ba dafa jëlulu dara parce que marché bi dafa mel noonu na tulle ak màlle mu ñëw ci plan B ne port des masques obligatoire mu indi foofu assouplissement partiel fermeture et réouverture des marchés mu ñëw nag ci plan C bi nga xamante ne nag foofu la nag raay ba téenee ñu egg ci port obligatoire des masques risque d'amende mu jël ubbi école yi ubbi baak tëj ba benn la mu dem nag glisser ba ci assouplissement total foofu nag mu indi vivre avec le virus kon nag glissement boobu ci am yépp ci de mesure en mesure normalement communication bi war na mën a am lu ci changer discours bi nga doon tenir ca départ ba ci plan A ak B boo yegsee fii tamit discours bi war na mën a am lu ci changer te comme que état nag lajj na te yéen wax fa dëgg yàlla da ngeen jouer le rôle de relais vous les organisations locales te ngeen jege askan wi lool xam lu leen di metti it lool léegi nag ñu ne yéen organisation locale yooyu quelle approche ban approche communicationnelle ngeen war a adopter pour conscientiser lu bare communauté bi ba nga xamante ne ñoom dañuy jël xeexu mbas mi def ko seen bos pour ñu mën a vraiment àndandoo xeex mbas mi parce que buñ ko freinéwul yi tamit baaxul ci kenn. waa soxna Marème mooy comme li ma wax ci kaw rek organisation locale yi dañu am rôle bu important bu primordial boo xam ne moom lañu am ci pandémie bi le rôle de sensibilisation dañuy sensibiliser parce que sensibilisation ki la jege moom moo la ko mën a defal ki xam lii xew nan lay manifesté woo ki xam fu nit ñi di nekk habitude nit ñi
ki nga xam ne moo xam fu nit ñi lan la ñuy faral di def lan lañ mooy seen cosaan ak seen aada ñooñu ñoom ñoo mën a xeex Covid bi ba mu jóge fi parce que ñooñu xam nañu stratégie bi ci gën a mag sensibilisation bi la sensibilisation boobu soxna Marème ma wax ci kaw sensibilisation boobu rek moom mooy ñëwaat il faut organisation locale li ñuy def dañ koy continuer di def di sensibiliser en même temps bu sensibilisation passé am na yeneen ak yeneen yoo xam ne war nañ ko ay stratégie de lutte mooy comme par exemple la gestion ressources yi parce que du da ngay sensibiliser kese parce que boo sensibiliser ba pare aussi am na loo xam ne loolu stratégie rek la mais am na ay moyens matériels ak financiers yoo xam ne war nga ko am pour war a mën a gën a mën a taxaw ci xeex bi nga xam ne moom ngay xeex affaire bi du sensibilisation kese sensibilisation toujours lañ koy def wax naa ko ci kaw nañ sensibiliser ci kër yi di wax ci penc yi di dem ci rajo locale yi yooyu yëpp mais nag dinañu aussi sensibiliser ci rajo locale yi te organisation locale yi ñu ngi koy def fii ñuy wax réaliser suñu waxtaan tey organisation yaa ngi def sensibilisation donc yaakaar naa ne geste barrière yi tant soit peu dina xanaa rentrer dans l'ordre ndax organisation yi ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo macha allah ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci askan wi pour askan wi mën a respecter les mesures barrières comme distanciation 1 mètre boobu lavage des mains port des masques léegi dafa masque yoo xam ne dafa xawoon diis ci ay nit mais quand même li nga xam ne moom lañ def mooy dafa am ay tissus yoo xam ne ñoom ñoo gën a adapté nga xam nit ki da ciy nooyi bu yomb itam asthmatique yi aussi ñu wax leen sensibiliser ne ñoom waruñu sol masque parce que déjà ñoom dañoo am problème mu nooy donc buñ leen xañee un peu d'air rek ça peut mën na andi jafe-jafe ci seen santé loolu moo tax xanaa asthmatique yi dañ leen di xanaa gën a sensibiliser ñoom nañuy toog ci kër yi buñu mës a génn bu ñu amee soxla sax ki ay am possibilité sol masque moom na dem jëli doxali ko soxlaa mu ñëw mais moom xanaa ki nga xam dafa am asthme moom dañ koy wax carrément moom bu mu génn kër gi. jërëjëf soxna Awa sensibilisation mooy neeru activité bi leneen mënta jàll te sensibilisation bi jàllul port masque bi it am na solo waaye am na ñoo xamante ne day xaw a métti ci moom comme ñu asthmatique yi nit ñi génn le moins possible kon nag li ma doon wax aw rek mooy communication bi nga doon jël ca départ ba doo ko jël parce que toll nañ ci actuellement génn leen ngeen doxi seen soxla delloo nañu bal bi léegi nag ñun fuñ ci toll moo naan mën ngaa génn dox sa soxla waaye it tamit na ngay jël say jumtukaay say matuwaay mooy lan mesure barrière yi na nga ko def sa xarit def ko sa àndandoo nga daw wuti ji loo am indi si sa biir kër waaye it tamit foo toll rek xamal ne dangaa war a moytu ndaxte yéen ndaw ñi ñoom am nañu avantage bu nga xamante ne yàlla da leen ko jagleel ñoom am nañu système immunitaire bu nga xamante ne mën nañu xeex ak jàngoro ji mais nag nañuy sóoraale ñi nga xamante ne ay mag lañu am nañu jàngoro ji am na jàngoro bu nekk ci ñoom bu ci mbas mi ñëwee dolli ko si vraiment mën nañ leen faagaagal kon jeunes yi nañu bàyyi xel ne def la tout ba duñ ko yóbbu si seen biir kër waaw kon nag muy communication bi am solo lool te lu taxoon ñu taxaw nag ci sensibilisation bi awa c'est sensibilisation bi comme ni nga ko amee habitude di ko wax c'est le nerf de la guerre macha allah kon nag awa ma demaat ci beneen question ma ne la dégg au-delà ci sensibilisation bi yan stratégie ngeen amaat si nga xamante ne organisation locale yi dinañ ko def parce que boo jaaree ci gox-goxaat yi nga wax sensibiliser yaakaar naa ne
am na tamit système bi nga xamante ne di nga fexe ba pérenniser sa sensibilisation ba nga fa defoon ba mu am benn apport en retour bu jóge ci communauté bi ba nga xamante ne la nga fa bàyyi woon comme sensibilisation dina def effet te loolu it tamit pour mu mën koo liggéey boobu ñan lañ ci chargé wu vraiment ñu accompagner communauté bi ci temps bi ak espace bi parce que mbas moo xamante ne xamoo kañ lay dem kañ la fiy jóge yi tamit gunge bi dina xaw a yàgg lool ñaanuñu ko yàlla nag. waa soxna Mariam li nga wax am na solo lool saa soo xamee ne rek def nañu sensibilisation aussi mooy dañuy bàyyi ay personnes sentinelles ak ay nataal aussi ci fi nga xam ne jaar nañ fa ay nataal yoo xam ne day fàttali nit ñi ne dañoo war a raxasoo ay nataal yoo xam ne dañuy fàttali nit ñi ne dañoo war di sol seeni masque ay nataal yoo xam ne tam day wane distanciation 1 mètre bi nit ñi dañ ko war a respecter ba ci biir commerce yi da ngay gis dañuy teg ci yenn point comme magasin yi nga xam ne ñooy gën a fees gi nit ñi non seulement dañuy dem ci commerçant ba waxtaan ak moom ne ko mesure barrière bi comme yow yaay borom boutique bi ñun dañoo bëggoon nga sàlloo lenn bu ñu waxtaanee ak moom ba pare nag ne ko su fekkee ne boutique bi dafa ndaw ngay dugal par benn client su fekkee ne boutique bi dafa yaatu mais nañ def distance par 1 mètre def ko rang bu ñooñu xanaa jeexee am na beneen partie boo xam ne foofu la ñuy wiiree pour génn sans pour autant que ñu am joteeg ñi nga xam ne rang bi nga xam ne moom moo nekk pour dugg jënd ñun dañuy def loolu ci boulanger ci boulanger yi lañ ko gën a réussir boutique yi ñu ngi ci ba léegi mais ci boulangerie yi lañu gën a réussir ci geste barrière yooyu ci wàllu commerce ci wàllu kaar yi aussi état moom mooñ ci dimbali état moom moo wax carrément ku yéeg ci oto te amuloo masque nañ la wàcce immédiatement ñoom tam dañoo am sentinelle ci biir oto yi bu oto bi daan yeb fukk juróom la yeb bu oto bi daan yeb ñaar fukk la yeb loolu c'est officiel donc état bi am na fu mu dugal loxoom ci loolu léegi nag soxna Mariam pour bu ñu sensibiliser ba pare nan la ñuy fexe ba loolu mu gën a ñoŋ nit ñi continuer di ko def dafa am ay marquage yu ñu fay bàyyi fa ay personnes sentinelles aussi yoo xam ne ñoom ñooy fàttali nit ñi raxasu bi ñoom ñooy fàttali nit ñi port des masques ñoom ñooy fàttali nit ñi distanciation ndax ki nga xam ne ñoom capacité nañ ko su demee ci boutique su gisee même ci biir kër yi da ngay gis koo xam ne moromam day ñëw mu ne ko taxawal ne wala toogal maa ngi toog ci coin fauteuil bi dama toog ne ndax il faut ñu juste ba mesure barrière yi il faut ñu respecter ko koo xam ne aussi kii yu thermique yi thermoflash yi am na ci kër yoo xam ne am nañ ko am nañu kër yoo xam ne am nañ ko ba nga xam ne ku dugg rek dañ lay thermoflash xool ba xam sa température ndax amul changement am déet soo mooy changement ñu jéem a xool nan la ñuy def ba yóbbule ci benn autorité de prise en charge autorité sanitaire boo xam ne dina la mën a xool saytu sa wér-gu-yaram mais sentinelles yi ñoom ñooy jouer un rôle très important ci li nga xam ne moom lañ def comme sensibilisation ci gox-goxaan yi sentinelles yi ñoom toujours ñoom ñooy jóg di taxaw ci yenn coin yi pour di fàttali nit ñi ne leen dee leen sàlloog geste barrière yi nataal yi nga xam ne tam am nañ ko aussi sous l'appui d'ONG et de l'État dañ koy jël di ko taf ci miir yi ci lieu yi nga xam ne fi nga xam ne daal nit ñi dinañ fa groupe dinañ fa am peut-être ñu mën a am ay buuxanteeg affaire yooyu foofu yëpp lieu de commerce yi
transport yi aussi yàlla dimbali nañu ba état bi def na ci loxoom bu baax a baax donc pour pérenniser la sensibilisation toujours dañuy continuer di sensibiliser mais ci gox-goxaan yi am nañ ci ay sentinelles te sentinelles yooyu tam ce sont des sentinelles endogènes sentinelles yooyu ci organisation yi ci famille yi lañ jóge jël engagement ne ñoom dinañ def comme sentinelle di fàttali nit ñi mais dañuy def relayante maanaam di relevante am na place yoo xam ne dañ fay am ñu fay teg mais bu nit ki bu taxawee lu ma 3 heures de temps wala mu toog bu yàggee keneen daf ko fay fekkaat jël place am donc noonu la ñuy organiser def une organisation très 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 xanaa soudée et organisée et bien gérée une organisation soudée et bien gérée ba nga xam ne sensibilisation bi boobu dina jur ay fruits noonu la ñuy def toujours ci lu jëm ci wàllu sensibilisation il faut toujours ñu bàyyi loo xam ne ay outils wala fagaru ci yenn yoo xam ne dina mën a pérenniser loolu nga xam ne def nañ ko ba pare. jërëjëf soxna Awa pour pérenniser la sensibilisation mooy it dañuy désigner ay sentinelles yooyu dinañu taxaw contrôler ci commerce ci transport même ba ci transport bi sax gis nañ ko ci garage yi boo ñëwee dinañu jël sa carte d'identité jël daal def yëpp jël say filiation pour en cas wax fa dëgg yàlla ñu ngi ciy jéem ñu ngi ciy béy seen waar léegi nag il faudrait que aussi tamit si ni ma déggee nga wax ko organisation bi ñu organiser ko si façon bu mucc ay mu suudewu aussi tamit pour ñu mën a faire respecter les mesures barrières kon nag Awa vraiment leeral nga ñu lu bari ci premier point bi mooy sensibilisation bi Margaret tiré na en longueur parce que boo xoolee ni actuellement sensibilisation bi mooy problème majeur actuellement ci mbas mi léegi nag ñuy dem rapidement ci deuxième rôle bi nga souligner ko woon daal di ne boobu mooy collecte de ressources te ñu gis ne nekk aussi mbas mi bi mu taxawee yi tamit am na ressources yi nga xamante ne jot nañ ko ci dajale te biñ ko gisee tamit it ressources yooyu it tamit mu bëri gestion bi bëri lool ay irrégulier ay rëq-rëq ci biir gestion bi mooy ëlbati ko Awa di la laaj puisque organisation locale dañoo war a am taxaw bu mucc ay ci doxalina goxaat yi may ëlbati ko rek di la laaj ne la ban taxawaay la organisation locale yooyu war a am avant pendant et après dans la gestion de ces ressources et nag biñ ci gën a nemmeeku nag mooy vraiment aide alimentaire bi. waa Marème maa ngi lay sargal bu baax sama alpulaar bi sàll ngaari lam dooro maa ngi lay xanaa sargal bu baax di la wax toujours ne yow ab séeréer nga doo tukulóor séeréer nga man depuis nga may accueillir ci seen plateau bi ci sunu kër FM maa ngi lay considérer comme ab séeréer ndax laaj yi fi ñu koy laajee dafay jaar yoon ba pare laaj yi day leer comme ni nga ko souligné soxna Marème mooy état bi moom ba mbas mi taxawee am na luñ ko jot a jox lañ ko jot a jox am na nu mu ko géré mais l'état a mal géré les ressources du Covid. L'État a fait sa mission sur la gestion des ressources te nag ressources yi soxna Marème tegal sa baaraam ma wax la ressources yi ce sont les ressources des patriotes sénégalais ressources yi sénégalais yi ñoo ko joxe keneen joxewu ko sénégalais yi ñoo joxe ressources yooyu ne ñu ngi koy jàppale pour pandémie Sénégal bi mu bañ fee war a am mu toog fi
mu fi dugg sax ba fi toog kon loolu la ñu bëggoon ñoom ay sénégalais ñoo ko joxe ay milliards mais état bi gis nañ ne nu mu ko géré il a mal géré ça. Comment se fait-il que yow nga am xaalis bu toll noonu waxoo askan ni fan nga ko logé ci ban banque ñu ne déet ne waay nga jël sa goro ne ko demal wuti ceeb la wala xaw ma alak lan ak lan ak yemuy àndal dama wuti ko jox ko maanaam transport yi ñu war a camion yi war a jëlee aide alimentaire bi yóbbu ko ci gox yi nga am say yaama neex yoo ko jox non c'est de la gabegie c'est de la gabegie d'une malgouvernance qui n'est pas digne des Sénégalais yi ñoo mérité wuñu gestion bi xoolal mu mel ni comme si te li ma ci gën a daw sama yaram mooy le khalife général des Mourides là une personne importante sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér jël 200 millions dugal ci xaalis am na sénégalais boo xam Tahirou Sarr 1 milliard la joxe keneen ak keneen mais état am fitu di saxat caxatee loolu di def yaa ma neex ba ci ñi nga xam ne dañoo waxoon ne leen ne comité de suivi maanaam jëli nañu ba ñëw def nañu lu ñu neex rëbëje nañu ruube nañu léegi kaay leen topp lii comité boobu ku ci nekk 3,5 millions lañ la doon jox comme indemnité ci li ngay siège mais on est où là on est où dama naan ñun fan lañ nekk dañoo nekk ci kaw asamaan ci wala Sénégal lañu nekk ba léegi donc ñun organisation locale dañ ci andi réponse dañoo andi réponse ñun ku ñu fekk ci gestion bi baax na ku ñu ci fekkul baax na gestion des ressources yooyu ñun dañuy collecté maanaam crieur public woote du wut oto wut ab kenn koo xam ne ak haut-parleur ne kat organisation yi groupe nañu ci benn comité local de gestion de la crise dañuy la ñaan ku am ndimbal na ko andi béréb sàmba ñuy collecté am na ay nit yu ñu fa bàyyi ñoo xam ne ku ñëw dañuy jël sa tour sa filiation nga daal di signé ñu bind li nga joxe mais am na ci ay bonne volonté yoo xam ne dañ naan déedéet ñoom dañuy joxe dans l'anonymat ñoom askan wi doo nga leen ñor ngir yàlla la ñuy def bu kenn tudd seen tur bu ko kenn bind ñoom dañuy joxe noonu rek loolu man am naa ko expérience ci dans la recherche de la paix en Casamance ci laa njëkk a commencé gérer crise macha allah yàlla defal ma ci ndam ndax fii ci Thiès comité régional bi ma fi monté woon muy comité régional bu mucc ayib monsieur le maire ak sous-préfet ñoom ñëpp ñu ngi ci woon gouverneur ñëpp nañoo ñëwoon gis ci seen bopp ñu ñëw ba ñuy collecté tam la même chose ku ñu dem nga sawar a joxe ba ñu njëkk a yóbbu camion ba mu fees nañ ko camion bi 200 000 lañ ko fay population Thiès yëpp génn bàyyiwuñu vax bu bees mbasin bu bees ay yére yu ñu fóot paase ko ba mu nooy bàyyiwuñu détergent bàyyiwuñu savon liquide bàyyiwuñu bleu eau de javel ceeb diwlin lépp lañ ñu jox ñu jël lépp dëxañ ko ci benn camion classifié ko par caisse daal di koy yóbbu moom retour bu ñu neex ndax ñun bañ ko yóbboo Casamance ndekete joxe nañ ko foofu ci les personnes couches vulnérables yi nekk Casamance ba mu jéggi ba dem Guinée-Bissau donc man c'est pas la première fois may gérer ab crise teg ak comité régional boo xam ne wax dëgg yàlla bu mucc ayib ànd ceeg ay ONG ñu jàppale ñu
maire yi préfecture yi ñoom ñëpp ñu jàpp ci. donc ñun noonu la ñuy joxee organisation locale ci la gestion des ressources bu ñu collecté ba pare le comité local de pilotage lañ koy tuddee ñun buñ ko tuddee comité local de pilotage comité boobu kilifa diine yi seen représentant da ciy taxaw kilifa aada yi seen représentant dafay taxaw femme jigéen ñi seeni représentante ñoom ay représentante lañ am ñu jógee foofu sous-préfet day taxaw maire day taxaw bu dee xanaa comme lu mel ni ab région dañuy grouper tous les maires yi dañuy ñëw ku nekk dañ fay dem jël maire bi bu amul jot day ñëw jox ñu benn représentant boo xam ne moom la ñuy àndal ci liggéey bi AIC yi dañuy taxaw association imam yi et ouléma yi ñoom dañuy am ku ñu représenté APE école bu ci nekk rek ci gox bi dañuy wut association des parents d'élèves dañuy wut représentant gouvernement scolaire yi ndax umpalewu leen ne Sénégal actuellement dafa am ay gouvernement scolaire yoo xam ne xale yi ñoo ci nekk xale yi jàngee ci école ba dañuy élire seeni représentant pour la gouvernance de l'école foofu tam dañ fay wut ay représentants ñu ñëw bokk ci comité bi enseignants yi aussi école bu nekk dañuy dem lëkkaloo laaj directeur ba nañu man de disponible naa wala man dinaa leen jox kenn koo xam ne moom mooy ànd ak yéen ci liggéey bi donc loolu ñëpp la ñuy groupé ñu nekk comité local de pilotage ressources yooyu nag dañu koy jël daal di koy teg jour bi nga xamee ne dajale nañu lu am solo ñu ne waaw affaire bi de mi ngi nii nañ toog waxtaan ñu def ciblage buñ defee ciblage fu nekk ñu fekk na ne chef de village yi chef de quartier yi ñoom repéré nañ bu yàgg les couches les plus vulnérables ci ñoom école coranique yeeg école yi nga xam ne dañ leen war a dimbali loolu yëpp repéré nañ ko repérage boobu yëpp def nañ ko ba nga xam ne bu ñu ñëwee rek dañ naan le disponible la mi ngi nii lii la ñu am ci ay ressources matériel financier ak xanaa alimentaire mais am nañu lii ci xaalisam ñu ne nan lañ koy séddalee comité boobu mooy toog waxtaan def benn lël boo xam ne benn fan ba ñaari fan aide bi dañ koy évacuer généralement da ngay gis ay transporteurs yoo xam ne ay boromi oto yu baax dañuy ñëw ne def naa sama contribution sama oto def naa ci carburant jox naa leen fu ngeen bëgg a dem ngeen dem fa sous-préfet la même chose mairie ba la même chose kon noonu lay demee donc organisation locale du ñu mos a faillir à leur mission mais état da leen a beddi dindi leen teg leen fële mais terewul ñoom ñu ngi doxal seen dox te fu ñu mënti dem ci àddina bi en matière de gestion de crise suñ koy commencer dans les localités nii lay tëddee sinon du dem gis ngeen li fa xew yéen ma ko gis duma ko nettali kenn ay yaama neex transporteurs yi groupe oo ñëw ne ñoom nañ leen jox carburant seen oto yaa ngi ni mën nañoo yóbbu aide bi fuñ leen wax fuñ fa war a dem yóbbu rek war nañ koo yóbbu fu rax daal di xët yéen ñooñu comme transporteurs yooyu seeni tuyaaba dañ koo dindi dañ leen koo fa xasal dem wuti ñu leen neex jox leen marché jox leen ci milliards yi ne leen transporter leen ñu xanaa aide alimentaire donc soxna Marème organisation locale yi ñoom lu état waroon def mooy wàccee ressources yi ci moom ñoom loolu la ñu waroon defal wàcceel ñu ressources yi commune bu nekk mu doteel ay ressources comité boobu nekk fa bu comité local boobu nekk di góorgóorlu di mënaatu ak ressource gox ba mu renforcer leen pour ndimbal bi gën a jot nit ñi ndax bu état defoon loolu kon famille yi ci gën a suuf yi gën a sori
ci biir àll bi ñooñ dinañ jot ci aide bi mais l'État ne l'a pas fait état bi defu ko malheureusement mais loolu la waroon def. jërëjëf soxna Awa li nga expliqué kenn du ci teg dara lu leer naññ la kon nag organisation locale yi ñuy nekk ay structure reconnue par l'État parce que balaa ñuy benn organisation day teg mu fekk mu am këyit yu leer kon même démarche bii tënk organisation locale boobu moo tënk aussi tamit nguur gi mu war a mën a doxale ne comme ni organisation locale yooyu di dox pour mu am une gestion transparente efficiente et efficace kon nag loolu it ressource yooyu muy ba ci collecte bi ak li mu ci fànn bu mu ci mënti indi ci kiiwu ressource boobu rek dañuy mettre sur pied un comité local de pilotage mu nekk cadre de concertation bi nga xamante ne njiit bu nekk ci structure bu nekk da ci am représentant wàllu imam yi jigéen yi maire yi préfet yi fànn yépp daal dañuy am représentant ñu ëlbatiku nag teg ko wax ne lii la ñu am nan ngeen xalaatee ne war nañ ko mën a def loolu obligatoirement liggéey ba day jaar yoon te ku nekk da ciy gis sa bopp kon li nga doon wax toujours liggéey boo gis indi ci fekk mu am approche participative et inclusive ku nekk gis ci sa bopp mën a adhérer mais aw yi tamit ma gis ne yi tamit foo dem danga fay fekk ay brebis galeuses parce que tey jii ba ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénkoon pour ñu saytu identifier les couches vulnérables am na ci délégué de quartier yoo xamante ne wax fa dëgg yàlla par lool te ñooñu ñu bokk ci organisation yi su ma juumulee kon ñooñu tamit aussi tamit nañuy bàyyi intérêt personnel ak parloo te taxawal seen askan. léegi awa fi may jeexalee rek moo ma lay laaj ne la naam première aide de dem na ci ay jafe-jafe yu metti ak yu tar lool est-ce que yaakaar nga ne deuxième appui dina amaat jëmale ko ci askan wi léegi su fekkee ne loolu deuxième kii bi amul it tamit ndax est-ce que organisation locale yi dinañu mën a continuer di appuyer les couches vulnérables en ressources financières wala matériel wala alimentaire. jërëjëf Marème di la siyaaraat bu baax di sant waa sunu Kër FM maa leen di sargal bu baax Marème yaakaar naa ne une deuxième vague dina am waaye première vague bi li ci xew rëq-rëq yi ci am yëpp ñun xam nañ ko presse bi wax na lépp mais yaakaar naa ne dina am deuxième vague boo xam ne ay rectificatif dina ci am ndax actuellement for naa ci wéeru béy ne xanaa dinañu chef de village yi ñu ngi commencé recenser les couches vulnérables dans les villages loolu fore naa ko ci wéeru béy donc état bi moom moo gën a xam ne ci gestion aide bi vraiment defu ci loo xam ne lu jaar yoon la léegi nag dañuy jéem a rectifier ci jéem a rectifier boobu nag ñun en tout cas organisation locale ci sunu gis-gis li nga xam ne moom la ñu gis di ko waxee toujours am ñoo xam ne aussi ñi ngi taxaw ci rajo yi di ko wax mu ñun d'accorduñu ci li état def état li mu war a def mooy jël aide bi andi ko ci localité yi jox comité yooyu ne leen renforcer naa leen pour ngeen gën a gérer l'aide alimentaire loolu la état war a def mais naan ay commencé nañoo jox xanaa chef de village yi ñu xanaa def xanaa recensement couche vulnérable non loolu c'est bidon duma ko xanaa cautionné man ndax ki ñu di que ne chef de village boobu ñuy jox il est kii il est partial mën na nekk il est partial
du ndey ji seex te ñun organisation locale ndey ji seex la ñun njaaxaanaay la ñuy tëddee mais chef de village yooyu ñuy jox wala chef de quartier yooyu mais ñu partial la ñu bu ñu partial yi lan lay joxe la même chose la même erreur bu ne dañuy bëgg a rectifier aussi c'est rectification bu ci wax la rek mais ci jëf du loolu moom mooy dox du loolu moom mooy am donc tey ñuy gën a taxawaat tey ay activistes lañu pour vraiment état bi mu xoolaat jëfinam ak definam jëfin bi ak definam bi mu ci ànd ak organisation locale yi di ko doxal mais ay yaama neex ay ñoo bokk lii ñoo bokk fee ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk lële non loolu moo fi jeex sénégalais la te aide bi dafa am ñoo xam ne ñi ngi taxaw jon ñu war leen koo jox comme tey soxna Marème ñi ko gën a tey ñi nga xam ne la ñu war a jël en premier lieu mooy ñi nekk ci village ndax actuellement ñu ngi ci période pré campagne taw bi commencé naa ñëw te nee naa leen mai juin juillet août septembre ba début octobre période de soudure la pour ñi nga xam ne ñooy baykat yi ngir yàlla aide bii nga xam ne dañ koy war a joxe waa deuxième vague bi nañu commencé ci ñooñu ñoo sonn actuellement ñoom ñoo sëngéem ñoo sonn ñooñu la ñu war a jox xanaa ñoom la ñu war a njëkk a jox fi mu toll nii ci deuxième vague bi nga xam ne moom la ñu war a séddale ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi ak sàmmkat yi ñooñu wala ñu war a dem fekk ba fa ñu nekk ñu lëkkaloo ak organisation yi leen ëmb ñuy fédéré ak organisation locale ba fa nekk ñuy jox ñooñu li ñu war a jox mais duñ leen jox dundu kese de war nañ leen a jox matériel agricole war nañ leen a jox ay jiw war nañ leen a jox ay produits de traitement loolu yëpp war nañ leen koo jox jiw yu baax nag laa wax des semences de qualité ak ay intrants de qualité ñu jox leen ko pour ñu mën a non seulement dinañ am lu ñu lekk ñu jënd ceeb ak dugub parce que bii passé ceeb kese lañ jënd mais boo demee ci sunu village yi ceeb ak dugub ngay séddale teg ci dëwlin teg ci suukar ak leneen ak leneen enveloppe financière sa war na cee mën a tegu parce que baykat yi nag bu ñu fàtte ne dañ leen a war a accompagner toujours ci seen mission ndax seen mission mooy nourrir le Sénégal mission bi gën a noble ci monde bi moom la baykat bi yore donc deuxième vague bi baykat yi la ñu war a njëkk commencer appuyer te appui bi noonu la war a demee suñu deful nii rek appui bi du dox kon maa ngi lay gërëm di la sant soxna Marème ci laaj bi nga laaj di wax ne toujours nit ñi nañu am solidarité nit ñi nañu am yërmande état na xam ne c'est le peuple qui l'a élu état na xam ne ressources yi moomu ko ñi ko élire ñoo ko moom kon ressources yi nañ leen jox ñi ko moom ñi ko yellool nañ leen ko jox loolu laay terminer ci question bi ma laaj léegi Marème di la sant di la gërëm di santaat aussi sunu kër FM ak staffam yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci deuxième vague bi aussi dafa am loo xam ne fàtte naa ko wax muy lu jëm ci wàllu éleveurs yi nañ leen bàyyi xel ndax ñoom itam dañoo yor ay jur ñu war leen a appui boobu nag nañ ko yóbbu ci gàlle ay naabe yi comité yi éleveurs yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ñoom ils sont très bien organisés ñu jox leen ak comité local ba ñu séddale comité local ba day lëkkaloo gàlle ay naabe yi
ñu xanaa séddale ndimbal gi nga xam ne mu ngi jëm ci jur gi. Deuxième vague bi nañ ko changé, nañ soppi. Il est temps, it's time to change. jërëjëf soxna Awa macha allah fi nga daanelee am na solo lool. dina am deuxième vague waaye xam naa ni lañ ñu lu juumoon ca première vague ba dinañ ko corriger ca ñaareel ba waaye nag nga ne képp kuy dimbali nit ci tamit danga koy jox ca waxtu boobu mu ko soxlaawee muy lan monde rural bi muy baykat yi nañ leen jël jox leen liñ leen war a jox à temps. bu dee vivre ga na dem à temps bu dee la mu war a jiw ba mu war a utiliser yi tamit ak intrant bi yépp na nekk à temps te mu nekk qualité nag lépp lu ñuy liggéey nag na ànd ak solidarité nguur yërëm askanam ñu mën a àndandoo jëm ci kanam. waa nag Awa vraiment de li ñuy wax yépp nag de nag bi xajul liy duuf xajul ci cin li dab nañu l'émission vraiment technicien baa ngi def signe ne temps bi ñu mayoon romb na ko daanaka largement sax léegi nag mënaan la rek ban message fort rek ngay lancer à l'endroit des communautés ndaxte fii ñu toll nii naam am na ay faay waaye nag faay lu mu am survie taxaw yaakaar naa ni survie la ñuy jël kon organisation locale yi yan message la ñuy àndandoo lancer ko pour nit ñi gën a dëgëraat ak seen taxawaay jël mesure barrières yi pour ñu mën a mucc ci mbas mi. ngi profité waale aussi tamit rek tàggatoo auditeurs yi ak auditrices yi macha allah ba beneen émission. waaw soxna Marème jaajëf maa ngi remercier bu baax a baax comme di wax toujours organisation locale li ñuy wax mooy respect des mesures barrières. Sénégalais yi nañu xam ne état la ñoom ñoo leen fal te nag Covid 19 bi ñun Sénégalais yi ñun ñoo war a réunir suñu force pour booster le Covid 19 hors du Sénégal. Auditrices auditeurs bu sunu kër FM. maa leen di sargal di leen jaajëfal ci déglu bi ngeen may déglu di sant di gërëm PDG sunu kër FM ak staffam yépp di gërëm sama présentatrice bi Marème Sall ngaari lam tooro Bourguédé maa ngi lay remercier bu baax a baax di jox auditrices ak auditeurs yi dig daje ba beneen émission incha allahu rabbi. jërëjëf Awa sant ak ngërëm ñeel na la ndaxte sa taxawaay rafet na lool ci kër gi li nga am ci xam-xam yéene nga ko bokk ak askan wi kon ñu ngi lay sant di la gërëm sa teewaay ci plateau bi. ak comme chers auditeurs et chères auditrices de sunu kër FM l'émission tire à sa fin yi tamit rek balaa ñuy tàggatoo yi tamit ma lancé message pour renforcer Awa soxna Awa mooy slogan bi mooy bi ñuy am te ñu war ko mën a fonk lool ndaxte mbas bi ñun rek ñoo ko mën a xeex relancer l'économie en respectant les mesures barrières vaincre la pandémie en respectant les mesures barrières kon ku nekk mën ngaa daw wuti ji dàq sa wërsëg indi ci sa biir njaboot waaye it tamit bul fàtte mukk
mesure barrières yi. waaye tamit su ma delluwaat rek man ci sama wàllu bopp di tàggoo auditrice ak auditeur sunu kër FM mi nga xamante ne dafa lëkkaloo ak convergence alternative Cap Sénégal naataange ci ndiggaloo Abdoulaye Fall. waaye nit ñuy ñaanal réew mi yépp jàmm di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi yàlla wéral seeni cër ñawal seen xel ba ñu mën ñoo jëriñ di ñu diggal lu ñu mën a dégg ak lu ñu mën a topp. waaye it di ñaanal way dawlu yi yàlla àtte leen ci yërmandeem. waaye di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu waat ci seeni njaboot. ñi tëdd ci prison yi caabi féete leen ginnaaw ñi ngi ñaan yàlla jubbanti leen te génn leen fa ñu nekk ba ñu ëlbatiku rëccu seeni jëf. tey ñaan mbas mi yàlla jële ko fi ci ni mu gaawee ndax askan wi mën a delluwaat ci seen activité. kon nag ñu ngi noonu ma leen di tàggu et di leen jox dig daje ci beneen alxames ci beneen aussi thème. L'antenne est à vous.